asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk téléspectateur yi nga xam ni ñi ngi suivre la chaîne des valeurs di Mourchid TV nuyu naa leen rawatina yéen ñi nga xam ni da ngeen may bàyyi xel ci Ken Bougoul TV foo mën a nekk ci kaw suuf maa ngi lay nuyu. ñi ngi am mbégte ci ànd gi ngeen ànd ak ñun ci jotaay yi nga xam ni jotaayu sàkk pexe la jotaayu xeex jàngoro yi jotaayu aar jaamu yàlla yi jotaayu xeex ndool ak ñàkk jotaayu jële fi njublang ak wuruj te yii yëpp Ken Bougoul bu Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy dafa taxaw tem ngir nii na fi jóg te xam ngeen ni ca dëgg-dëgg yàlla nangul na ko ndax lu ne fàngkat kenn du ko jeex. tey fasate nañu yéene waxtaan ci gàncax yi ci njàqare yi ak ci tawat yi rawatina feebar bu bees bi nga xam ni dugg si na fii ci sunu réew di Sénégal sëriñ bi laata ñuy xuus nag ci waxtaan bi maa ngi lay nuyu nga nuyoog askan wi. sëriñ bi ñi ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal ngoonuk jàmm ci kàttanu suma borom jërëjëf. jërëjëf yow itam ñi ngi lay ñaanal ngoonuk jàmm sëriñ bi sa tàkkusaan yi mi ngi bëgg a muur tàkkusaan yu baree bari Ken Bougoul bu tegee juróom-ñeent nga foog ni fukk ciy topp mu ni ko fa ñukk teg ci fukk ak juróom mbaa ñaar fukk gannaaw dund yu am solo yi muy joxe ci tàkkusaan yi moo xam ceeb la moo xam diw la soble pomme de terre enveloppe xaalis yi ak yeneen i mbir nga xam ni ñi mu koy jox sax lim leen di jox dafay fekkante ndax xaarul mu jeex tey nag mu am leneen lu bette ci mbir yi ci tàkkusaan ji Ken Bougoul dafa jël ay commerçant yu nga xam ni seen doole bariwul lool ku ci ne mu lebal la téeméeri junni ngir yàlla ak nga soqali sam njaay waaye li ñuy bari kenn rek ci ñoom moo nangoo fay bor boobu. avant may ak ci yéen tànnoon nañ ñaar fukki nit ak juróom benn ci ay boutique ku si nekk ci ñoom def la naa la financement 500 000 ci barke Serigne Moustapha Sy ñii ñi ngi ci marché quartier bi ñii nekkuñ ci marché mais ñoom ñi ma defaloon financement 500 000 francs yëpp mel na Maodo moo ci nangoo fay te ku si nekk amoon nga 500 000 francs amul caution amul woon garantie moo tax may naa leen ko ci barke Serigne Moustapha ñoom ndax du ngeen ko laajal. macha allah kon nag leer na yéen ñi nga xam ni yéenay boutiquier yi nga xam ni Ken Bougoul joxoon na leen téeméeri junni bés ndiki tey ci mbaaxam nee na may na leen ko ci xol bu sedd guy yi. gannaaw nag jigéen ñu takk ñi nga xam ni Ken Bougoul defal na leen ay financement yu am solo mu am ñeneen ci ay jigéen yu Ken Bougoul diggoon ni dina financer seeni projet ba mu woolu woon leen ci takkusaanu tey gii Ken Bougoul jël enveloppe def ci la mu ciy def jébbal ko jigéen ñooñu le gis leen ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngi ànd ak mbégte mu rëy fi mu ne ku ci ne yaa ngi xalaat naka ngay def ba sa projet boobu dox ba nga mën a fay bor bi Ken Bougoul taxaw ci buntu këram ni yéen ñi ma jox enveloppe ñëpp may naa leen ko ci xol bu sedd guy yi. lii daal gisuma lu ko dàq kiy leb te du fay nag bu dajee ak kiy leble te du fayeeku su ma ko nee moo la gën xol yéen di ngeen ma ci doy seede jërëjëf sëriñ bi lu waral nga financé nit ñi ci alal ju ni toll nga xëy bés rek ni may nga leen ko. waaw xam nga man toujours dama wax rek ne missionnaire laa boobu laa gëm du ma marabutaay moo tax ma ne woon ji yëpp dafa xewi alal ci banque dafa xewi njubadi dafa xewi fen dafa xewi lekk xànjar ngir xas góor dafa xewi njub moo xew ak mbaax te sang bi di ya rasulallah dafa waxoon ne bés wax naa ko waxati ko ne benn quartier bu fa benn bindeef toogee te réerul wala quartier bi yëpp da yàlla définir waaye tey bu doon ci jamono quartier yàlla définir dañ bari lool sëriñ bi ñaata na ci fi yor ay milliards tëdd ci hôpitaux yi sax tuur ndox ta leen buñ leen pompe duñ tuur ndox ñi bànneexu sëy xamatuñ ko seen addunaati
ñi fan toog fa la leen lépp di fekk ana seeni alal dama génn barki démb dem àll bi ci tool yi wuti garab bi ñu bis sama njaboot di toll ci añ ma leen ñu seetaan rek bi ñu añee ba noppi njaboot bi ne ma tibbaloon nañ la de ma fenetal kàddu ko tibb noonu la bàyyi ba ñëpp añ ba noppi ma ñëw sukk ci bool bi jël kudd yi ñoom yi ñu teg raxasuma kudd bi de noonu laa jëlee kudd bi sukkat ci bool bi ñu doon lekk ñoom di lekk lenn njaboot bi ngi sukk ak man ne ma Mara man est-ce que am naa fitu lekk ak yow tontu ma de dama lekkee ci ñam bu sedd bi ba noppi wax soxna ne kaa leen jël ndab pour won leen ñoom sax ñi ma nekk ne leen yéen a ma gën man jaam rek la abdul faqir la waaye toujours wa maa nunasiluhu ila bi xadrin maxluub yàlla suma borom ku nekk lu ne li gën ci yow rek lay def moo tax li maam Cheikh waxoon ne saay-saay mooy yàqal gor moo waral tey ñii ma defaloon financement yi ñu waroon a am seen financement dem liggéey dellu si ma joxaat ñeneen ñu dem ma tànnaat équipe jiital leen ba noppi ñooñu ñëpp tolloon ci nombre bu takku kenn moo ci nangoo fay jàpp lu ma leen ko parce que xam naa ne jamono moo dëgg seen kaw réew mi neexul réew mi métti na moo tax lebar góor sax risque la léegi ndax bu la fayul gàcce am te baat bi golof di wax na li góor dundee yàlla na ump saay-saay moo tax tey ma dellu si waatoon ñi nga xam ne seen yaakaar jayonte wutuloon te ñu war leen a mottali woon seeni financement ma jëlaat enveloppe jox leen ñoom na leen ko seqatuma ak yéen bor ndax financement la waroon tudd waaye tey tuddatul financement dama koo def ci barke Serigne Moustapha Sy bépp enveloppe bu ma leen jox laajuma la caution laajuma leen garantie may naa leen ko ci barke Serigne Moustapha ndax man lu ma liggéey ci compte yàlla na borom bi def ci compte Serigne Moustapha ak ca tëdd ca bàmmeel ba xaayaan ku dégg séeréer. jërëjëf kon nag xaayaan ku dégg séeréer leeral yooyu am na solo macha allah ba tey sëriñ bi bëggoon naa nga defal ma benn leeral lu waral ngay jël alal ju ni toll di ko lebal askan wi ngir ñu di ci liggéey te doo ci teg benn intérêt. waaw xam nga nit ku ne li mu nàmp rek lay tàqamte ko dafa am benn joué katu théâtre bu ko mosoon lépp mais c'est très important. mu ne sa waajur bu la nàmpalee ci weenam bu fekkee nga nekk leneen ngay doon moo tax ma ciy profité du nuyu bu baax groupe whatsapp bu Adja Mati Thiam waaye di nuyu bu baax seen présidente soxna Nogay Thiam ndax bokk na ci ñi nga xam ne tey su ma fatoo damay toog di déglu seen groupe whatsapp njàngalin bi fa nekk loolu laa doon xaar ci ñoom ma dégg ci soxna ci boppam Nogay Thiam mu wax ne réewu Sénégal mooy réew boo xam ne jigéen dafay jànku na sama ween du daanu nga nekk jeeg na sama ween du daanu ba dugg ci sëy na sama ween du daanu léegi naa jëfandikoo nàmpale biberon rek waaye léegi jigéen buy bañ weenam daanu ngir nàmpal ki ngay nàmpal li nga nàmpal li mu nàmp rek lay xam moo tax ku ne xool ko ci kala nàmpal boo nàmpee weewu saay-saay rek ngay def lu bon rek ngay xam te ci ngay dox ci ngay wax su la gor nàmpale ci sellte kilifa yar la en distance lu teggi ni la ngay xam aw du rafet moo tax toujours ku ne xool ko ci kala yar dama dégg benn mag bu baax ma répété war ko waxaat naa ko barki démb munuma du ma tàyyi te tànk ñibbisi woo ci kër gi ma ne ko ban kër mu ne parce que ñun jolof dañoo am aada am fu ñu bokk ma ne ko mais amu leen sens man bu dul Serigne Moustapha Sy kenn du ma jariñoot ndax damaa jaay sama ruux ba noppi leneen li des lépp je m'en fous ma ne ko yokk leen seeni arme nag su ma naree dellu si yàlla na sama bakkan rot man rus naa di jomb di wane ginnaaw Serigne Moustapha sama ngor sax ma ñu mokk jamais de la vie
te ma ne ko yéen lu mu leen jaral lu ko raw la ma jaral xaayaan ku dégg séeréer rek. xaayaan ku dégg séeréer jërëjëf macha allah kon nag dégg ngeen leeral yu am solo yooyu nga xam ni kenn bëggul ba Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum def na ko sëriñ bi gis nañu jamono yi ci ginnaaw yëpp da ngay fekk ay mag yu màggat ba ànd ak tawat bu metti lool nga jël leen yóbbu leen ci clinique yi gën a cher nga toppatoo leen ba seen wér-gu-yaram dellu si waaye diggante démb ak tey ñu gis itam nga defati lu ni mel nga jël lu ëpp fukki million ak ñeent nga jagleel ko ay mag yu nga xam ni dañu tawat nga yóbbu leen ci ay clinique yu wuute jëf ji ñeewante mag ñooñu la wala lan la. waaw xam nga man ci gàmmu laa nekk ba tey te fierté suma kilifa moo tax ma di ko defar ndax yenn détails sax parfois du ma bëgg di ci dugg dama tëdd ba guddi ñu ne ma ana mag sangam ma ne ko gisuma ko de ñu ne ma boo xëyee na nga ko bàyyi lu xel ma xëy woo benn njaboot ne ko numéro diw laa soxla ana mu munuma ñetti at ci ren fi mu toog fa lay defee lépp ma ne ko lu xew munuma dafay niwi rek sama waxtu waat ci jot ma jël kalandoo bu xar bu tilim sol sama mbubb mu xar ma ne dugg ci dëkk bi bàyyi fi équipe gardien yëpp bi ma la cëpp ci kër dafa tiit bi ne ko kenn bëggul bi sëriñ Moustapha Sy moo lay seet ni mu ne moom mënul gëm loolu kenn bëggul la ñu ne ko kenn bëggul la fi mu taxaw dafa jugal boppam jom ji tiit ne ma kii yaay kenn bëggul la mënu ma kii ñett at ngeen yaay bu papa kenn bëggul doxul taxawul ma ne ko wolof day wax ne tiitaange mën na jur safaan ci nit mën na jur yiw ci nit waaye man yàlla rus na ma moo tax parfois ñu naan jigéen bu ëmbee na moytu du tiit parce que ki ci biiram moo tax waaye nit am na fu mu toll ci tiitaangeem sàkk beneen pexe taxaw ma ne ko man nag yoruma tiitaange loraange te laa ko laaj ana ñi mu waxtaan ak moom lu yàgg ne ma mag sangam ma sangam ñu doon doxandoo ñu doon defandoo sangam tey ñun ñëpp ñu ngi tëli ma ne lu leen dal mu ñii bi jógee ci nawet ba tey dañoo far wopp ma defaat samay démarche sama am ci lu leer rek sàkkat beneen pexe mais defuma ko ngir tiitaru wala ngir jaayu dama fier ci ne lu may def yàlla ak barke Serigne Moustapha Sy moo tax ma di ko def parce que yarul ay bandi ay góor rek la yar ay garmi rek la yar moo tax ñu fier ci moom lii donc moo tax ñu ko def moo tax lépp lu ci yiw yàlla na borom bi def ko encore une bonne fois ci compte Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha te yokku leeru ko te di ca bàmmeel ba xaayaan ku dégg séeréer. macha allah kon nag xaayaan ku dégg séeréer mbokku téléspectateurs yi suivre Mourchid TV la chaîne des valeurs yéen a ngi ànd ak kenn bëggul ba Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum kenn bëggul mi ngi fii ci poste Thiaroye ci tableau Tivaouane numéro yooyu ngay seen ci suufu écran bi ñetti numéro dong la amul ñeenteel boo ci wootee daal di nga jot kenn ci ndawam yu xarañ lool ngir taxawu say bëgg-bëgg xam ngeen ni kenn bëggul mardi jeudi ak samedi bu jot ci lay recevoir ñi nga xam ni dañ ko bëgg a gis ngir diis ko seeni tawat ak seeni njaqare 9h lay tàmbali ba midi dimanche nag moom bi su pàcc la li ko dalee 9h ci suba ba 17h maanaam takkusaan ci la kenn bëggul di jàkkaarloo nag ak tawat yi soxla yi jaaxle yi nga xam ni sonal na loolu sunu askan jërëjëf kenn bëggul ñu xuusati nag ci àll bi demati ci gàncax gi tey ñu jël garab gu ñuy wax ngi gis moom ndax ay njariñam bari na. ngi gis tofaloo ci garab yi xam nga da nga dégg wolof di wax na taaw teg ci tofu ginnaaw ngeer ngi gis tofalo am na sax ñuy wax ne moom ak digoor ku mag waaye penc moom ku nekk da nga leen bàyyi ak seen commentaire rek ku nekk li nga xam ngay wax ñi xalima jàngal jàppee lee ñi xalima jàngalut jàppee lee mais importance bi mooy dan lay jariñ moom ngi gis garab buy gudd fan lay nekk maa la wax lii bu dee xob bi am na njariñ lool ci ñan ñi nga xam ne Christ daf leen a yàpp xobu ngi gis renu fuuf renu mante mara mais kenn du ko def sangat cuuraay la war a nekk warul nekk sangat cuuraay la war a nekk soo ko wutee da nga koy booleeg sébéritu giléem bi jugee ci giléem nga koy booleeg am na benn tomb booy bind Massa Souleymane ci nawat boo ci bind moom nga koy mooñaaleeg weer ko ba mboobu fu mu fekk Christ sàkk ci pexe ci kàttanu suma borom lu Christ të mu sàkk ci pexe waaye ba tey xob bi
amaan na njëriñ lool ci côté ndoxu siti su boobaa nag moom ngay jëlee ak rand ren bi ngay jëfandikoo ji ak renu cox ñoom boo leen composé boole ko ak renu ngeer bi am na yeneen garab yu war a ànd ak boobaa mën na dox ci wàllu ndoxu siti ci ñi nga xam ne seen yaram bëggul muy génn picc mu tax lu ci nekk ñeent yi war a boole fexeel ba xam ko bu amee ngante nga xam ne am na ngante nga génneel ko sarax mu sàkk pexe bu dee renam am na njariñ ci ñan ci jigéen bu bëgg a gis njaboot am na ci njariñ lool waaw su boobaa niw ngay uti jëndee ji ko ak mbootu am ren bi ut mbabal encore mooy bu bëy xasee génne wasin ba noppi lay ëmban doom ja mag ñi di ko weer ci kaw bant moom ngay récupéré waat jëndee ji ko garab bi ren bi ak niw wi soobaa am na looy am ci nombre jën nen jën yi ngay récupéré boole ko sàngam ak sàngam ak sàngam bu dee jigéen ju tëx ci wàllu njaboot yàlla dénk na ko ci pouvoir boobu waaye il faut ñu bàyyi xel ne ji nga traitement wu jigéen bu njaboot tëx nekkul traitement wu ñaari fan ñetti fan moom dafa am escalier yooyu jaar bu dee ren bi ba tey tamit amaana doole trop ci wàllu xeex mais su boobaa fexeel ba am malikaan bu rouge am na benn lim boo ci lim ci 16641 xarat ko ci jël malikaan bi gas suuf géej ba mu xóot nga suul ko ci xamal fi nga koy suul de bàyyi bàgg bi dóor ci kawam ba noppi ba mu maasa yow nga summi malikaan bi soo ñëwee téeñ nga koy def nga ñit ko nii ci garab bi takk ko xool def jat boo ci xasee am ren bi dindee ko soow piir ak malikaan bi am fi ñuy denc aji làqu bant ya fay jógee nga jënd jee ko beneen garab bi war a ànd ak ren sump la war a nekk yooyu xajul ci gor ci wàllu xeex bu dee aar wala ñeef adversaire donc il est mieux kon ngi gis ren bi am na njariñ xob bi am na njariñ waaye am na doom waaw doom bi soo koy xool moom melu ni koom doom yi dafay tal kenn ëpp ko doole ci wàllu kàttanu sëy dama la wax ci dañ kenn ëpp ko doole ci wàllu kàttanu sëy bu dee tamit doom bi am na doole ci wàllu asma mais ni nga koy jëfandikoo asma ak ni nga koy jëfandikoo ci wàllu sëy bokkun ay façon boo koy jëfandikoo ci wàllu kàttanu sëy dafa am nombre yooyu jël ci jar jëndee ci ko doom bi boo paree doom bi ngay jël ut 9 muscade de doom muscade dañuy def ci laaxee ut ci 9 bindi inna sababna al maa sabba yaa xam nombre dañ cee bind su ma sax xanal arda shaqa yaa xam dañ cee bind fan badna fiya habba yaa xam loo cee bind ba am li nga soxla yépp yaa xam ci bés yi nag ban bés nga koy bind xaayaan ku dégg séeréer kooku sama yëfu bopp la soo noppee boo liggéey ndab yi ba noppi da ngay ut awra bu jugee ci gileem fi ngay taaj ndab bi da ngay taaj ndab bi jël awra bi teg ci kawam maanaam boo muuree ba noppi moom nga jël muur teg ko ci kawam jël morso muur ci kawam cuuru mi di jóg mais du mën a agsi ndax bool bi ak tàngoor bi ñooy récupérer ak kii bi bu dugat ci biir xaw ma xam nga li ma bëgg a xam déet dafay mel ne yow mu jël ndab bu tàng rek nga jël sa baaraam teg ci ni mu lay lakkee noonu lay xëccee attiré ko muy dugg si mu tax gileem mën a say diir bu yàgg lool bëy na ko dand ma mais bokkuñu ñoom ñaari façon yi ndax bëy day yéeg ko wàcc mais bokkut a gileem gileem ëpp doole foofu bu dee wàllu kattanu sëy am na ci pouvoir boobu trop sax bu dee wàllu asma am na ci njariñ mais su boobaa pëndëxu buy ngay uti ak doomu ngi gis bi jël doomu ngi gis bi jël doomu naajo lakkale ne saaf ba ñu xëm saaf laa wax de ba ñu xëm nga wut nombre ci beref dafa am doom yu war a nekk xamul beref mooy bi jugee ci xaal mais doo ko ci def boo saafee ba noppi da nga koy takk ci mbuus suul ko ci biir garab bi muul ko ci kaw
ndax beraf dafa dëgër bopp loxo du ko mokkal faaw nga sopp ci machine moo tax machine yu bëri ñu ko nangoo wol moo tax yàlla xàkkim la xoolal xaal ni mu nooyee wooy laal mu topp la te doo moom dëgër bopp lool soo koy jëfandikoo ci wàllu asma lu asma të mu sàkk ci pexe mais man nag jëfandikoo tuma ko ndax yi ma yoroo ko ëpp doole moo tax parce que asma nee naa la du feebar moo tax médecin yi mënuñ ko faj koo gis asma daaneel ko su ma bëggee du génn ci 10 minutes ci kàttanu sama borom yàlla ma ko defal jaayuma bàkkuwuma ndax li tax ma la asma du feebar lii moo koy def te ñii fi ñu jàpp organe la ñu capturé teegu sarax taxul ñu dem parce que dañoo dëgër bopp ñoom sol lu ñuul ku ko jàkkaarloo ñoom na moo leen ci génne boobaa sàkk pexe rek te dañoo bëri njaboot boo demoon ba àll ba am nañ fa njaboot ba leen fa représenté parce que ci loolu la ñuy dee ni sëriñ ci soxlaa pouvoir dañ soxlaa pouvoir mu da nga gis fajkat buy dem ba mu yàgg rek nga jékki déggatuloo ko nit ñi jàpp ne lam daan def moo këpp ci kawam fekk or ko du loolu dafa laal ko xam dara jàpp naa ci jamono weesu ci ginnaaw benn soxna sama njaboot yaa ngi nii di ma dégg dama recevoir ba accident mënu ma sées bi nga toog laa bëgg nga jóg ci mos nga dégg loolu ma ne ko ma jóg mënu ma waaw man ko dinaa xool ba xam yaay jóg wala maay jóg billaahi la ilaaha illa huwa mu def jat génne laa mi ñëw di ma def nii may toog di ko ree pour moom beneen affaire moo xew sama jet dama laa téye def jat mu ne këlëb dama ko poñe rat génne moom ba ci biti njaboot yaa ngi may xool boo xal def jat mu yuuxu wuy yaa ngi may rey foo jógee mun ma Gàmbi laa jógee jaar bërëb sàngam ak bërëb sàngam loo fi ut mun ma dañ maa yónni ni pour naa la génn jël ci sees bi nga toog ma ne ko sees su ma jógee ku ciy toog muy ŋaaka ngepp ma ne ko xaw ma kan ma yow dootoo génn kër keroog bi ma ko libéré def na ma ma ne ko da nga fi ñëwaat mun ma mukk te ñooñu bu ñu dajee ku boppam feesul fi ñu jëm ah xaayaan ko dégg séeréer nag. jërëjëf xaayaan ko dégg séeréer kon nag dégg ngeen leeral yi mu def ci garab googu di ngi gis am na solo sëriñ bi dafa am ñenn nag ñu nga xam ni dañuy am feebar wala ñu am soxla bëgg ku leen ci dimbali waaye du ñu bëgg ñu leen di defal listixaar xëy na dañu bëggul ko xam seeni mbir ak yu ni mel loolu ndax mën naa nekk. d'abord lan mooy listixaara tànn loo sa borom mu wax la fi ngay jaar yàlla yor na yeneen nit ñoo xam ne ñoo gën a gaaw est-ce que dégg nga ma ndax parfois nga def listixaara jinne jox la compte rendu parce que sa connexion jàllul parfois nga def listixaara sa roxaan jox la lu leer nañ mais xam nga ñiy bañ def listixaara wala ñiy bañ seet en général li koy waral lépp moo ñu yàq penc mi wala ñu xajamal penc mi ndax bu nemee ba fajkat di faj sa faj doxatut da ngay dem ubbi ci daara na yaa ngi jàngale ji fi lañ toll ci réew mi fajkat yu bëri sàkk nañ sax ñu ubbi dinañ ay daara jàngale ji ñu delloo ñante tool ya ndax appartement Dakar dafa cher boo ko bëggee loué sëriñ bi toog une semaine mënoo gis ñaari nit am nga problème moo tax ma ciy prévision sax di ci leeral yenn message yoo xam ne amatul sens sama def ci tontu damay jot ay média parfois yu ci bari buñ fëggee fu ne mënuñu am dara ci man benn information wala ma recevoir leen ñi def seeni tàppale seeni fen yu ñàkk fayda te man doxuma ci yooyu dama ne leen sëriñ bi la ma leen wax démb mooy sama kàddu tey kenn bëggul du cas social yàlla moo ngëp ti bu jox ma aw ma problème mu 100 000 aw ma problème mu 200 millions gëmuma borom daraja gëmuma borom barke kenn rek laa gëm muy sëriñ Moustapha bu dul moom respecté naa ñëpp ku la mën a taxaw ne la kenn bëggul daf ma yoral xaalis pour bëgg góor neexal ko dafay fen kon ku ma yoral weccet dërëm indil facture ñëw tablette waawoon dama lay fay ba may la tegal la ci ndax man góor a ma nàmpal képp ku mus a am ci man ticket li si xaara te jotuloo compte rendu WhatsApp nit moomu ko parfois dafay décelé lu bari parfois dinaa taal téléphone message du wàccati ndax message yi dul jeex
waa léegi ndax kooku benn golo dafay taxaw fa di insi force pour na ma nit jël man ni wax naa leen fi ne leen ministres yi sax nag yàlla dogal tey am naa ci wëlër yu bari nag wax dëgg yàlla léegi tey mais buñ ma soxlaa sax sama email lañ may bàyyil message te du ma leen soxlaa du ma leen recevoir sama kër fay laa leen recevoir te sama déplacement sax dañ ma koy fay ñoom xam nañ man xam naa bi ko ñaareel mooy sëriñ bi ku fekkee ñooñu laa mun sax wax téléphone waaye waxuma laa ki may bu leen ma sonal wax loolu moo bëgg wax waaye man ñi may fay liggéey ay millions sax dama leen dàq ci biti waxuma laa ak ñeneen ñi may fay liggéey ay millions sax boo ma nee teg pression dama lay dàq nga def man kenn du ma teg pression nit du ma xoxatal parce que laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun yoruma fitu buqat yàlla du jox buqat bu lay jox day fekk sa conscience nekk mu soog laa jox ku ci banque na bëgg ma sarax la ñëwal ma sarax la rek nga mérito yaa ñu sarax yi moo gën seen fenneeg seen tappale yi gor du tooñ bàyyi leen tooñ ah. xaayaan ku dégg séeréer jërëjëf kon nag mbokku téléspectateurs yi dégg ngeen leeral bu am solo boobu nga xam ni kenn bëggul def na ko ci listixaar ak yu ni mel waaye sëriñ bi bëgg naa la laaj benn laaj bu nga xam ni jamono ji dafa am werante wu juddu ci sëriñ yi nga xam ni dañuy ñaanalaate mooy coowal yokk awra ñii dañu wax ni mën nañu yokk awra ñeeni déet awra kenn mënu ko yokk yow lan nga ñuy wax ci loolu. waa xam nga ñaar daal d'accord naa ko awra moom sidit moo ko sponsorisé waaye du yàq te yaakaar naa sidit nit mënu koo yokk wala nit mën naa yokk sidit tontu bi loolu dong la man nga jëfandikoo garab am kattan sa awra dëgër bu dee dafa nooy bu dee dafa dellu tamit mën na ko delloowaat mu mel na melaatoon xam nga da nga gis ñu bari seen awra ji dellu ginnaaw du jeex su génération bi lan la warul laal rek kuy def kër goo jot dugal fa sa loxo da nga daj la warul daj du wax du daj mais ñi ko mën naa yokk ak ki ne ko mënuma yokk xamoon du ma dugg seen commentaire yooyu ndax wax dëgg yàlla mën nañoo bokk ñu ay yoon man ci mission laa nekk ñi mën a yokk te ñu nangu ñu yokkal leen dañ dem jël def waaye bàyyi leen xel CD bi c'est très important di nga ndaw yow naa la ku ñuul yekk man nga def ci docteur sa yëfu mala ñu composé ko ne la dañ lay jéem a yokkal awra xool ko ci ñu daan yokk seen ginnaaw yi rek ci jigéen ñi xool leen ko foofu rek mu tax nit li la yàlla jox doy lu ci nga yem ci ay yokk ak lépp ñàkk a gëm sa borom dong la looy doy yokk yow doo fas nit la nga bëgg a mel ni fas góor du wax wu dof waay caaxaan baaxul waay. jërëjëf kon nag mbokku téléspectateurs yi yegsi nañu sax fi nga xam ni foofu la ñuy bëgg a yëkkatee jotaay bi waaye faaw rek ma waxtaan ak kenn bëggul ci actualité bi sëriñ bi ñi ngi jooy coronavirus noppeeguñu beneen feebar bu yees tàbbi ci réew mi te mi ngi feeñe ci sunu géej yi fi mu ne ay nappkat yu baree bari am nañu feebar bi ñi ngi ci l'hôpital yi ñu leen di faj lu ni mel daal jur na jaaxle bu mag ci réew mi yow lu ci sa xalaat. foo xam nga feebar moom feebar la tudd bu dee ñi ko jàppee ne wàllu politique la mën nañ ko jàpp parce que seen xalaat lañ toll te waxoon naa la pencum wax sa xalaat ñëppay génne day wax seen xalaat te bu ñëpp génne day wax seen xalaat nag noppi war na ndax ñi wax ñëpp am nañ seen xalaat wala am nañ xalaat bu war a wax ci mbedd mi tawat la ñi mu dal kenn woon géej wér ku ñaanal yàlla ñu wér mais am na ak amut dana mat ak du mat bu ci dugal sa loxo. jërëjëf kon nag yegsi nañu fi nga xam ni foofu la ñu yëkkatee jotaay bi sëriñ bi lan ngay tàggoog askan wi. bàkk tey ñaanal rek ci maamul ku dul moom waaw sang la gor la garmi la kenn du moom Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha yàlla na borom bi dundal ko ay at junniy atalu teg ndax moom dundam dafa am njariñ ci umma islamique kon nag wa ma sali ala bi xafisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.